أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم mbokk julli li baax yu tedd ñi ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal di wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi leen abonné tey partage vidéo yi mbooleem kuy topp vidéo yi te am laaj nañ ko bind ci suuf commentaire dina la ci ñëwal insha allah tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci vidéo bu doy waar bu amoon solo jëm ci wàllum bayra boo xamante ne góor ak jigéen ñëpp ko mën a jëfandikoo góor gi mën na koo jëfandikoo pour mbooleem luy xeetu nit dikkal ko jigéen gi mën na koo jëfandikoo pour mbooleem luy xeetu nit dikkal ko balaa loolu ñu présente leen ci ndomba gi nga xamante ne ñun ñoo koy liggéey te muy dox ci kaaraange moo ko tax a jóg ndomba gi boo ko amee mbooleem loo xamante si nii day lore suñu borom dina la ci musal kaaraange ku amam dool la ndomba gi boo ko amee suñu borom dana la defal danga am tul ndomba gi tul la ci àndale danga mucc ci mboolem xeeti ngànnaay yëpp danga ci mën a mucc incha allah te tamit làppataak da cee am daale làppataak mooy loo xam ne si koo dóor mu daanu koo dóor daanu loolu tamit am na ci ndomba gi tamit am na ba tey muslaayu police man boo ko takkee doo dugg police incha allah su moom dana la musal ci kaso doo fa tàbbi mukk ak loo mën a def nag ak lu mu rëy doo dugg kaso ginnaaw loolu nag ñu ñëw leen ci vidéo bi yuusufa boo xamante nii heure boo egsee ci baatu yuusufa bi maanaam bi ma awxee ilayka haazal qur'aan wa innaka minal xaafiliin fii espace boobu yuusufa moo foronde waaye foofu danga koy def sa tur danga fay def yaa jamil bind sa tur loolu nag daa jox xonq nga koy bindee su ko defee bu àggee nga wut parfum bu neex ak lem ak suukar boole ko waaye bayra bu doy waar la wallaahi al-asiim bayra bu doy waar la lool sax su ko defee nga sang ko juróom-ñaari fan waaye conseil wun kenn mu jëfandikoo ko te amul kaaraange wallaahi bu doy waar la bayra boo xam ne nit ñëpp daan la wut si danga boo moytuwut daal wutal kaaraange pare waaye bayra bu amam solo la ñu leen koy bëggee ñëpp ngeen def ko te jëfandikoo ko incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah